tey ñu indi leen montage vidéo si application bi muy KineMaster application daal boo xamante ne daanaka vidéo yi ngay gis si YouTube bëri na vidéo mooy yooyu gis si YouTube ñu koy montage mu nekk montage bu rafet ñu ngi ko montage KineMaster. léegi KineMaster montage bu yomb la te mën nga ko utiliser mooy sa téléphone comme que du ñëpp a yor machine ordinateur. bu dee da nga yoroo machine ordinateur nga di yor sa téléphone nga utiliser application KineMaster pour def say montage à part machine nag moom dina am mooy yeneen montage ku mel na ay Premiere Pro ay yeneen mais bii moom mën nga ko utiliser mooy sa téléphone portable di dugal sa chaîne YouTube moo xam da nga am chaîne YouTube. léegi pour nga montage dañuy def retour wan leen te commencement bi. léegi am nañ fii application bi mi ngi nii mooy boo ko ubbee rek di lay defal application bi nag possible na Play Store ma nga koo télécharger Play Store mais pour nga lu ma leen conseiller rek mu ngeen télécharger ko Google ndax moo gën quoi du defoon nañ benn vidéo nan la ñuy télécharger application Google danañ leen defal yooyu yëpp lien bi ci suuf bi ak lien application bi KineMaster pour ngeen mën koo téléchargement facilement. léegi application bi da lay defal comme genre table bi léegi dañuy dem plus bi foofu la ñuy bës ñu dem projet vide wala projet assistant nañ dem projet vide. léegi ñëw nañ fii dañuy montage benn vidéo dañoo am mooy suñu benn vidéo bi filmé nañ ko ba pare wala vidéo bu ñuy defar ba pare ñu bëgg koo montage. nañuy jël benn vidéo da ngay ñëw fii rek fii ngay ñëw ñu daal dugg fii dañuy jël benn vidéo ban vidéo lañu am fii nañ jël bi ba bës léegi am nañ vidéo bi fekkee da ngaa bës ci plus bi nañ delluwaat à 0 léegi ñu suñu vidéo bii lañ am. إن الله وملائكته يصلون. waaw léegi ñun vidéo bi lañ am donc ko bëgg a montage bu la neexee vidéo bi moo nga koo wàññi boo ko dee wàññi da ngay bës rek ci kaw bu ko defee nga def nii wàññi di ko wàññi yaa seet loo bëgg mu ñëw rek vidéo bi ñëw nga def ok ci kaw def nii gis nga. lii mooy vidéo bi bu la neex tamit pa nga koo yokk bàyyi nii mu ñëw nga koo def 10 secondes ayca bu la neex tamit man nga koo dagg ci diggante bi da ngay ñëw rek comme ça nañ dem ci départ bi daal di bëgg couper fii moo ci diggante 3 secondes yi da ngay bës rek ma ci kaw vidéo bi toujours fekkee vidéo bi da nga koo bëgg a wàññi da ngay bës ci vidéo bi bu dee tamit da nga koo bëgg a couper donc da ngay bës ci kaw vidéo bi nañ dem fii ci kaw nañ jël côté gauche bu dee da ngaa bëgg a couper ma ci côté gauche da ngay dem côté gauche bu dee da ngaa bëgg a couper ma ci côté droit nañ dem côté droit nañ couper côté gauche gis nga côté gauche day couper. bu dee tamit da nga koo bëgg arriéraat mooy li nga coupé woon nga bëgg koo arriéraat da ngay bës fee ci kaw mooy flèche bi ci kaw foofu la ñuy bës mu tourné nañ ko bësaat tàmbaliwaat gis nga. bu dee tamit da ngaa bëgg coupé côté droit da ngay dem côté droit gis nga da ngay coupé côté droit da ngaa bëgg a def retour mën ngaa def retour ba tey ñu def retour ok. léegi bu dee cadre bi tamit dina mën a nekk gis nga vidéo bi yaay seet bu dee cadre bi nga bëgg wala cadre bi bu ko defee da ngay ñëw fii rek nga yokk ko bu dee nga koo bëgg a yokk xëcc ko zoom ko ba mu gën a jege bu la neex tamit mën koo bàyyi nii yaay seet bu la neex nga def ko nañ bësaat ci kaw vidéo bi
wala nga changer son bi tamit mën naa nekk. da ngay ñëw fi yokk son bi 100% nga changer volume bi tamit bii tamit da koy changer bu dee tamit da nga bëgg changer ton bi nañ changer ton bi defaat beneen ton nañ arrière def ok son bi moom day changer bu dee tamit côté droit bi tamit na nga changer waat beneen ton bi si beneen côté gis nga day changer complètement nañ bësaat nañ demaat ci kaw kii bi léegi nañ changer fii gis nga nii lay demee yaay seet ban façon moo nga bëgg rek nga changer ko léegi bu dee tamit da nga bëgg changer clip bi départ bi daal mu day doon dugg si bi day doon dugg si bu rafet bu dee génn tamit day doon génn si bu rafet léegi fii ngay ñëw ci clip bi clip graphique ngay ñëw yaay seet ban thème moom nga bëgg ban thème moom nga si bëgg def bu dee puissant nañ jël puissant ñun daanaka toujours moom lañuy utiliser fii dañ si def sa titre yaay seet ban titre moom nga si bëgg a def nañ def rek nañ def ay jaxase rek def fii nga seet ban façon bind nga fi def nañ jël italique bi moom lañ utiliser toujours def ok gis nga sous-titre bi nii lay def bu la neexee tamit mën koo changer jël bi muy génnee nii bu la neexee tamit mën koo changer nañ jëlaat bi am na ci titre yu bari sax mën koo changer jël bi am na yu bari dafa am sous-titre yu bari sax sous-titre bu la neex yaay seet ban façon sous-titre nga bëgg bu la neex avion bi tamit mën ngaa ñëw day mel ne avion buy jàll di dem nii lay def day nekk sous-titre bu rafet na vidéo bi noonu jël amaan yeneen tey nañ jam fii bu ëllëgee ñu continuer vidéo bi rek incha allah